alors ñi la fekk tey sa tudd rakk wala sama la ñuy wax Amady Badiane ñu bëggoon a xam tey nga bàyyi lépp daal di ñëw teew si bés bi. ñi la fekk tey sa tudd alors ñi la fekk tey ci tudd Amady Badiane di ngénte li nga xamante ni moom moo di doomam tey. waaw maa leen di nuyu di kontaan bu baax a baax Amady moom waaw ku nga xam Fallou Benjamin xam ni suñu borom ma ñu boole boppam waaw wax dëgg yàlla te bés bi tey bésu mbégte la rek bésu xéwal la ndax moom mi tudd ak ki mu tuddee doom ji macha allah loolu c'est une longue histoire waaw di ñaan suñu borom laf cat rek laf cat daal la. tey Wally Seck leen tuddee doom. waaw laf cat rek. mais ban yëg-yëg ngeen am tamit. ban yëg-yëg ngeen am ci tur bi. kontaan moo tax ma ne laf cat ne mbégte yi kenn mënu koo natt ndax Wally dem na jëli disque d'or lii am ci ginnaawam loolu bon signe la waaw ñuy rafet jot di wax yàlla na yàlla laf cat. mais sëñ Fallou disque d'or bi bëri na coow. disque d'or bi bëri na coow. waaw Wally bëri coow moog ay mbiram. da ngeen di wax Wally moo bëri coow lan moo waral. Wally moo bëri coow. loolu suñu borom la suñu borom moo ko def ci ay mbiram ñu ñaan daal suñu borom laf cat rek waaw dafa ñu dam. li ñuy wax bari na nee nañu disque d'or bi jënd ngeen ko ba noppi am nga ci ay kàddu. jënd nañ la. disque d'or bi jënd ngeen ko ba pare. ku wax loolu. mais xam nga Wally moom li ma la wax rek li ma la wax sànq ne la coow li dafa làmboog coow moom mais noonu lay amee ay détracteurs saa su ne comme ni ko nit ñu baax ñëpp amee xam nga am na ñu ko gënoon fuuf di suñuy sang bari noonu lool biñ fiy nekk ba ñu fiy jógee Wally loolu koy jig faaw mu am ay noonu am ñu naan non am ñuy tilimal waaye disque d'or kenn mënu koo jënd ñoom li tax ñuy wax loolu xanaa yoo xam ne day ñëw xanaa yoo xam ne disque d'or bi day ñëw or bi day ñëw